góor nga yaa ngi santé na sa awra day dellu yaa ngi santé na nga meloon si wàllu kattan day wàññeeku lu nekk nag yaa ngi koy jëfandikoo moo xam lu ñuy naan la wala lu ñuy diw ñu si bëri nag ñu ngi def ay erreur ci seeni jëmmu yaram nekku na lu la neex nga dugal ko si awra nekku na lu la neex nga diw ko si def leen attention ñu bëree bëri aphrodisiaque yi lor na leen garabu aphrodisiaque yi ngay utiliser mu ngi leen a lor ñu bëri itam comprimé yi ngeen di naan wala pompe yi ngeen di pompe seen awra yi mu ngi leen di indil ay jafe-jafe tey mun na laa may li nga bëgg mais su paree la may def sa awra ba yaakaar naa da nga dund ba dee ay jafe-jafe rek la lay andil kon moytu leen loolu ndaxte buñ ne góor nag ngóora moo tax lii ngeen gis nag ñu koy liggéey nii nga xam dañ ko jëlee si ay gàncax yoo xam ne si wàllu kattan rek lay dox garab yoo xam ne si nii dañ naan ku dul góor dëgg wala jàmbaar mënu ko witt wala mënuta am si reen yi ak abudu soda nga xam ne dañ koy jël huile de Nigel boole ko si ak karité bu baax bi ak ay yeneen gàncax yoo xam ne dañ koy liggéey ak li ngeen gis nii nekkul nag lu ñuy tandu nekkul tam lu ñuy inventé lu wér la loo xam ne dañ koy jëlee si ay mag mu baax lool si ki nga xam ne tey awraam dafa dellu ki nga xam ne ay saditam yi nga xam ne moo nekk si awraam dafa gis ne dafay dellu ba awraam di tuuti am na ñoo xam ne seen awra day nooy duñ mën a sëy bu yàgg am na ñoo xam ne itam duñ sax mën a yëg seen bopp pour mën a jugal te góor gu nekk nag fajar gu jot war ngaa xam ne man mii góor dëgg laa dégg nga te góor itam ngeen jégg ma si kàddu gi su taxawalee war naa xam ne lii yëfu góor la kon ñu si baree nag seen awra mi ngi am ay jafe-jafe mi ngi dellu mi ngi tuuti mi ngi nooy dégg nga du dëgër duñ mën a sëy comme ni ñu war a mën a sëyee duñ yàgg si kaw jigéen ñu ngi am ay jafe-jafe dégg nga yu si gën a bëri am na ñoo xam ne dañu doon fooyee seen ndaw am na ñoo xam ne dañuy nekk di jël seen loxo di ko def seen awra am na ñoo xam ne caaxaan gi bëri na si ñoom te am na ay jigéen ñoo xam ne kenn du jaaloo ak ñoom tam dégg nga yooyu yëpp am na si waaye lii dana la dimbale ba nga xam ne tey da nga koy diw sa awra suba ak guddi maa la ko wax ne la si diiru juróom-ñaari fan da nga commencé gis résultat yi gën saa bëri ñaari semaine ci kàttanu yàlla ak mbaaxam da nga ko siy diw rek amul leneen diw nga ko siy def di ko si maase suba ak guddi si diir bu gàtt da nga commencé gis sa awra di am volume di dijji di rëy di dëgër am na sam nduumaar dañuy liggéey nduumaar nag li mu lay dimbalee mooy awra bi ngay lekk awra nduumaar bi da nga koy jël nga lekk ko da nga koy togg wala nga boole kook dara soit mu nga yàpp nag boole ko ak noflaay da nga soo paree nga lekk ko boobu itam dana la dimbali ñi nga xam ne seen awra yi day dellu ñi nga xam ne seen awra yi day tuuti ñi nga xam ne seen awra yi amul jëmm wala ñi nga xam ne ñu ngi am ay jaaxle si seen awra dégg nga dana tax itam da nga mën a am kattan dëgg mën na sëy itam lu yàgg te bépp feebar boo xam ne yaa ngi ko yor te mu lay yàqal si wàllu ngóora da nga taxali ko moom kon tey lii laa ñëw ne danaa ñëw waxtaan ko yéen képp ku ko soxla bu ñu la ko joxee yow si boppam da nga ñëw seedal sa bopp da nga ñëw seedal sa bopp xam ne xam-xam am na te itam garab am na te nekkul itam lu ñuy tàndas te moytu leen Viagra yi ak comprimé ak pompe yi waaw kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah ku ñu soxla nga yónni ñu si message si numéro boobu.